alhamdulillahil karim zil minan ala siqali bi furudin wa sunan. bu ñu nuyoo siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan suñu borom gën ko sàmm gën ko dëgëral nuyu it suñu jawriñ sëriñ Ahmadul Badawi majalis bi xam nga bi sëriñ Mouhamadou Mountakha hafizahullahu taala wara wootee ne liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi di cee jiital am njàng xam am solo gu mu am solo ci sëriñ bi am ko solo ci diini ci la woon suñu amoon sunu mag ñëpp loolu la alayhim ci njàngam yi lañ jàngoon solo si mu am ak njariñ li tax sëriñ bi gis ne dañ ko war a téye gën koo xóotal waaye gën ko yaatu bu dee ñi fi nekk ni fi ne waaye mën nañu wax ne ci goxi Sénégal yëpp xam nañ ne nit ki boo ko bëggee defar mu nekk nitug diini amal njëriñ da nga koy waajal moo tax xam-xami adduna yi nga xam ne xëy na bu dee ci majaalis yu njëkk yi dawuñ ci àgg mbaa boobu da nga daan jàng ba noppi dem jàll feneen wuti ko fa yooyu yëpp dañ ko cee bu dolli moom incha allah at mi ñu nekk bu jeexee ci la ñu njëkk génn ñi nga xam ne dañ am shahada bi nga xam ne mooy tolloog baccalauréat nga xam ne fi ne dañuy def shahada bi fii ci daara ji waaye dañuy jëlaale programme bu état bi def ngir buñ noppee mën a amaale ba ko état day mel ne liñ fi soxla du rek ku jàng nii waaye ku ràññiku waaw dañuy tuddee excellence li ñu koy waxee day mel ne lu mel noonu ndax ñu ngi fi waajal da ngaa bëgg bon affaire yokk ñu gën a ràññiku ci liy jàng sant ci jotaay yu mel ni am na solo nit ñi xam ne it daara Sëriñ Tuubaa la daay ñëw fekk si liggéey yi mag ñi fi jiitu woon sampoon ay daara di fi jàng di fi yare rawatina majaalis bi nga xam ne moom mooy cosaan li ñu moom وتسربي صلاة للصحابة عن آله وصحبه